xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am di jàkkaarloo kii ñi nga xam ni yéen ñuy bàyyi xel ci chaîne bile di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di wax li nga xam ne nag moom moo di sunu xalaat ci réew mi le waaye itam tey ñu ñëw ci kàddu yi ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne ndax jur na li nga xam ne nag moom moo di polémique ci réew mi la di réewum Sénégal waaye itam di sàkku yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci chaîne bile di Buzz 221 HD waaye itam di seetaan vidéo bile ngeen di wax li nga xam ne nag moom moo di seen xalaat ci commentaire yi bu ko defee li nga xam ne nag ñuy siifur chaîne bi mën a xam bu baax a baax lan mooy seen position ci waxi kii nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne waaye itam fas yéene nañu leen a indil réaction yu bari bu ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen waaye itam indiwaat waxi ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne wax jëm wax boo tax mu jur polémique waaye itam nar ko jural li nga xam ne nag moom moo di plainte te bu sàggantuwul moom mile dana am ak jafe-jafe li nga xam ne nag moom moo di justice bu Sénégal la ko waral nag du leen lu dul mu di plainte bi nga xam ne nag les familles tirailleurs yi nga xam ne nag ñoom la saaga sax laa ko mën a waxee ndax dane ñoom ñooñee ay traître lan waaye itam di wax ne nag ñoom ñooñee la tax ñu rey leen mbirum xaalis la waaye itam seen intérêt bopp leen doon jàmm waaye itam ña nga xam ne nag ñoom ñoo di mag ña leen di ci ñoom tubaab bi ñoo leen jëloon waaye itam ñuy dal ci kaw seen moroom mi ay nit ñu ñuul loolee nag mu nekk loo xam ne lu metti la lool lenn ci Sénégalais yi ku ne xam ne ne lu depuis 1944 ba léegi Sénégalais yi ñu ngi jooy loolee nga xam ne tubaab yi defoon nañu ko suñu maam yi ca camp bu Thiaroye waaye itam tubaab bi taxaw lànk ne la nga xam ne def na ko ca camp bu Thiaroye maanaam nekkul li nga xam ne nag moom moo di massacre waaye itam fàttaliku leen président yi fi jaar bari na kii nga xam ne moo fi nekk jamono ji di Diomaye Faye mooy juróomeelu président bu Sénégal gis nañu taxawaay bi nga xam ne nag am na ko bi mu dikkee ci li nga xam ne nag moom moo di bopp réewum Sénégal ci diggeem ak li nga xam ne nag moom moo di français yi ba tax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di français yi taxaw nangu la nga xam ne xewoon na ci atum 1944 ca camp bu Thiaroye reconnaître nañ ne loolee ak tooñaange la waaye itam massacre la waroon a am loo doxaleeg ña nga xam ne doon nga leen liggéeyloo ba noppi tourné rey leen loolee nekk loo xam ne lu ñaaw la waaye itam sénégalais yi di ko ñaawlu bu baax a baax tey nag ñu ñëw gis ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne te li ci gën a doy waar Cheikh Omar Diagne dafay liggéeyee fa nga xam ne nag moom moo di ca palais de la république nekk ci wetu ki nga xam ne nag moom moo di président de la république waaye itam loolee kàddu yooyee nga xam ne yëkkati nañ ko mën nañu jàpp ne ëllëgati si biir mën naa yàqal ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kàddu yooyee nekk na yoo xam ne yu ñaaw la ci rawatina ci contexte bi nga xam ne nag ci la ko waxee ci jamono boo xam ne président de la république dox na ay jéego fexe ba ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tubaab yi wala sax Macron duñ ne Macron sax ndax Macron ay maamam ñoo def loolu waaye reconnaître na la nga xam ne xew na ci atum 1944 loolee tooñaange la njiitu réew mi taxaw sargal ñi nga xam ne nag waaye itam di màggal ña nga xam ne jël ci ay réforme yoo xam ne sénégalais yi bég nañ ci lool waaye itam fas yéenee taxawaat jàngale histoire ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di suñu mag yooyee yow Cheikh Omar Diagne nga nekk koo xam ne ku jege président nga waaye itam di liggéeyee fa nga xam ne nag moom moo di ca palais de la république di génn di weddi waaye itam di xëpp suuf li nga xam ne nag moom moo di liggéeyu kile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi nañu leen tegal kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne ji mu wax ca sunu naataangoo yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo ji Fafa TV ginnaaw ab entretien bu mu fa doon amal léegi nañ leen tegal kàddu yi nga xam ne wax na ko waaye itam bu ñu noppee indil leen kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Cheikh kii nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye li mu wax gis-gisam bi mu am ci kàddu yi kii nga xam ne nag moom moo di Cheikh Omar Diagne. di xeex ak villageois yi di rey sëriñ yi na moon def fii ci Afrique ñu ngi ko créé en 1854 le bataillon de Tirailleurs ñu ngi ko dissoudre après 1960 ñu ngi ko soog a dissoudre ba 1960 le bataillon de Tirailleurs sénégalais existé tirailleurs yooyu sénégalais yi ba dañoo xamul ñooy ñan moo tax ñu leen bëgg di leen béggee
tirailleurs yi mooy ñi àndoon ak tubaab bi di xeex mag ñi di dóor sénégalais yi di xeex ak villageois yi di rey sëriñ yi di rey sëriñ daara yi di attaquer résistants yi ñii ñooy les tirailleurs maanaam ils sont des traîtres. léegi nañu taxaw foofu nee na tirailleurs yooyu nga xam ne ñoo daan dal malgré loolu histoire am na ñu ko nettali ne loolee nekk na loo xam ne lu am la am na ci tirailleurs yoo xam ne tubaab yi ñoo leen formé woon ñuy dal ci kaw ñeneen ni ay jullit ñoo xam ne wala sax ay nit ñoo xam ne ay africain lan comme ñoom loolee nag dafa nekkoon loo xam ne sañu ta bañ la ni ma ko mën a jàppee parce que jamono jooju ku ne xam na ne France moo nekkoon suñ kilifa moo ñu jiite woon ñun ba ñu amee indépendance yàggul 1960 ci suñuy nopp donte na sax bi régime bi ñëwee la ñu gën a confirmer ne ñun am nañu li nga xam ne nag moom moo di indépendance ndax gis nañu acte yi nga xam ne kii di njiitu réew mi def na ko mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam wan fullaak fayda ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di français yi bañ a mel ni président yi nga xam ne ñoo fi jotoon a jaar muy di Senghor Abdou Diouf waaye itam Abdoulaye Wade sax ginnaaw bi gis nañu muy jéem a jàmmaarloog li nga xam ne moom moo di français yi waaye ki ci gënoon a doy waar mooy Macky Sall moom daanaka da ngay sax jommi ci diggéem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di français yi léegi ñi nga xam ne ñoom lay woowee ay tirailleurs ñi nga xam ne boog Diomaye doon na leen màggal maanaam di leen sargal waaye itam di leen masawu ca la nga xam ne def nañu leen ko ci atum 1944 loolee itam nekk loo xam ne lu ñaaw la ñooñee dañ leen a liggéeyloo donte na sax ba ñuy dem di xeexale li nga xam ne nag moom moo di France ci guerram boobu nga xam ne amoon na ko diggéem ak Allemand yi nekkul loo xam ne lu leen gën a loolu la waaye dafa fekkoon ne ñoom ñooñee dañu leen a coloniser woon maanaam dañoo coloniser woon li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ba pare sañ fee ñëw di jàpp li nga xam ne nag moom moo di ay jaam di yóbbu noonu la demee kon nag ñoom ñooñee demeewul li nga xam ne nag moom moo di ci seen coobare dem ne dañuy xeexali France bàyyi li nga xam ne nag moom moo di seen dëkk ñi ngay woowee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay traître ñooñi nekkuñ ñi nga xam ne nag moom moo di ay traître parce que ay jaam lañu woon ñoo xam ne dañ leen a jàppoon waaye itam coloniser woon leen ba xam ne lépp luñ leen sant dañu koy def sañu ñoo bañ kon nag ñooñee mënuñu leen a woowee li nga xam ne moom moo di ay traître yow ñi nga xam ne ñoom ñoo di tubaab yi ñoom nga war a woowee li nga xam ne moom mooy traître kon nag suñu maam yi boo taxawee ne ay traître lan dana nekk loo xam ne lu ñu jaaxal lay doon parce que nga bàyyi tubaab yi ñëw ne suñu maam yi ay traître lan te tubaab yi waroon a am loo xam ne séq nañu ko suñu maam yooyu ne suñu maam yooyee am loo xam ne waroon nañu koo teg ci seen loxo teguñ ko ba pare na tourné ci seen ginnaaw rey leen yow nga ne d'accord ci màggal gi nga xam ne nag wala sax fàttaliku gi nga xam ne nag ñu ngi leen koy fàttaliku ci réew mi la di réewum Sénégal ci koo xam ne sa président taxaw na ne dana fas yéene taxaw jàppale bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille ñi nga xam ne ñoo loru ci mbir mi yow nga taxaw ne d'accord benn pion ci koo xam ne yow da ngay liggéey président lii dafa nekk loo xam ne nekkul waxu pénc maanaam dafa am wax yoo xam ne waxu biir néeg la donte na sax lenn li ngay wax am na waaye du nii nga ko war a waxee waaye itam du nii nga war a génne di ko waxee ci li nga xam ne nag moom moo di pénc mi kon nag def nga erreur bu rëy yow ñi ngi lay jàppale ci jafe-jafe bi nga xam ne amoon nga ko ci sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di kër kilifa diine yi ci audio boo xam ne defoon nga ko su ma juumul 2018 ñu génne ko parce que bi mu jàlleeg léegi yaakaar naa ay 4 mois 3 mois lay war a mat Sénégal yi yëpp défendre woon la kon nag li ngay xamee ne wax ji nga xam ne wax nga ko nekkul loo xam ne wax ju gën la mooy ña nga xam ne ñoo la doon défendre ca wax ja nga xam ne amoon nga ko ci sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kër kilifa yi ñooñee tey ñoo jug di la xalab kon nag yow Cheikh Omar Diagne war ngaa xoolaat bu baax a baax ni nga xam ne noonu ngay communiquer léegi dañuy ñëw ci kaddu yi ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye xawma kaddu yi mer laa ko mën a jàppee parce que yegg na lu mel ne xeme ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne di wax na nag amul li nga xam ne moom moo di xam-xam waaye itam diplôme yi nga xam ne wax na ko ne am na ko
waaye itam mën a làkk lu war a toll ci 10 langues Cheikh Bara Ndiaye xam na ne taxaw ci penc mi ne loolee du dëgg waaye itam di sàkku ci ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga xam ne moo ko dugal ca palais de la République mu xool dossier yi ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne en tout cas daal lu ci mën di am mënuñoo jàpp ne wax jooju waxi mer la wa ilaa Cheikh Bara Ndiaye dafa am loo xam ne daf koo jàppal kile di Cheikh Omar Diagne moom nag danañ leen tegal li nga xam ne moom la wax ci kàddoom yooyu noonu. teg la ci wetam sa wet loolu mooy dëgg su fekkente ne président rëcc na ko ba du làkk 11 langues parce que ca dëgg-dëgg man non amul du professeur Omar Diagne mi ngi def te lii may wax ni nag président de la république Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé mooy président de la république na xool na enquête ci Diomaye ci Cheikh Omar du affaire ay murit ay tirailleurs mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction mën naa wax ne loolu la def daf ba dugg palais bi parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac jàng na ba àggal mënul am bac mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur donc boo jëlee 2004 ak léegi diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique kañ la ko fi jàng maay jàngale fii maay jàngale faa mën naa waat yàlla jàngalewul fenn dégg nga su doon tane rek président dafa war a doyloo Omar Diagne bind na ci biographie ne man damay làkk 11 langues mi ngi ci biographie te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg du làkk 11 langues parce que xam naa ne mën naa mu dégg olof ak français mais yaakaaruma ne dégg na anglais wala mën naa mu dégg mais arabe rek déggu barki démb fii bi mu toogee 2STV dégg naa ko mu naan wa in jaakum faasiqun loolu xam nga ne yow kii doog a maanaam loolu moom fekk maanaam xam dara ci alxuraan fekkewu maanaam xamul dara ci arab moom ak alxuraan xamu ci dara boo ko déggee muy wax vocabulaire ni mu koy waxee da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax donc nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues ñëw di fexe toog ci plateau ñi bind professeur diw te doo ko wax ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA n'existe pas amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA. kon nag mbokk yi ñu dégg kàddu yi nga xam ne kile de Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ginnaaw bi nga xamee ne wax na wala sax dana leen indil xalaatam ci li nga xam ne moom moo xew ci coowal kile di Cheikh Omar Diagne en tout cas daal li ma leen mën a wax bu fekkee lii nga xam ne wax na ko Cheikh Bara Ndiaye dëgg la nekk na loo xam ne lu Diomaye war a gëstu la waaye itam bu fekkee li ñuy wax li Cheikh Bara Ndiaye miy wax xool nañ ko ba muy dëgg kile di Cheikh Omar Diagne ku ñu war a tegi daan la waaw man maa ko wax ku ñu war a tegi li nga xam ne nag moom moo di ay daan la parce que ni mu duggee ca palais ba jaaduwul dafa wax ne jaar na sàngam wala def na nangam te loolee ba ñu gëstoo ci ginnaaw bi dara nekku ci dëgg kon nag Cheikh Omar Diagne lii nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye waxal na ko moom moo ko mën a génn weddi ko waaye itam fàttali leen ne ba tey Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Omar Diagne daanaka seeni mbir seeni diggante dese naa neex ni ma ko mën a waxee bu njëkk daanañ di gis ñoom ñaar amoon nañ fi coow di tontante samay waajur nangam ak nangam sàngam ba pelante naroon a juddu famille Cheikh Omar Diagne ñu ko Cheikh Omar Diagne waxee woon ne famille naroon nañoo dugal li nga xam ne moom moo di pelante contre kile di Cheikh Bara Ndiaye lu ci mën a am daal kile di Cheikh Omar Diagne def na erreur boo xam ne bu rëy la te daf ko war a reconnaître génn jéggalu kàddu yi nga xam ne wax na ko ndax li ma jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon défendre bu njëkk ñoom instant bii ñu ëpp ci patriote yi jamono ji dañuy génn di dal ci kaw kile di Cheikh Omar Diagne naan sax nañu ko dàq ca la nga xam ne moom moo di palais ba loole nag man d'accorduma ñu dàq ko mais Cheikh Omar Diagne na génn jéggalu kàddu yi nga xam ne donte ne gis-gisam la waaye dafa nekk wax joo xam ne nit kenn du ko teree mu wax li nga xam ne moom moo di xalaatam di gis-gisam parce que liberté d'expression la ñu wax maanaam wax li nga xam ne moom moo di sa xalaat waaye du nii la ñu koy waxee ak ci ton bi nga xam ne Cheikh Omar Diagne ci lay waxee ton boo xam ne bu xaw a doy waar la ay traître lan man bëgguma leen nangam ak nangam loolu dafa xaw a jéggi dayoo ci ñoo xam ne seeni doom ak seeni sët
ñi ngi ci réew mi di dund yow ngi yëkkati kàddu yooyu di ko teg ci li nga xam ne nag moom moo di seen der kon nag moom Cheikh Omar Diagne li mu war a def d'accord ma ñu daax ko ñenn ñi sax naan nañu ko jëlee ca palais ba waaye daal lu ci mën di am kii di njiitu réew mi xam na bu baax a baax li nga xam ne moom la war a def ci wax ji nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na ko waaye itam li ma jaaxalaat ci waxi kile di Cheikh Omar Diagne moo di ginnaaw bi ko suñu naataangoo boobee nga xam ne nag moom mooy journaliste bi nekk ci Fafa TV ci mbirum CEDEAO ñi nga xam ne génn nañu ci waaye itam ber li nga xam ne nag moom moo di seen yoonu bopp moom dafay encourager ñooñee nga xam ne ber nañu li nga xam ne moom moo di seen yoonu bopp ci jamono boo xam ne ka ko jël teg ko ca palais de la république mu fay liggéey di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi dox ay jéego ngir bëgg ñi nga xam ne ñoo jógee ci CEDEAO mën a delluwaat ci biir li nga xam ne moom moo di CEDEAO muy taxaw di encourager ñooñu kon nag Cheikh Omar Diagne xawma da dul waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di président de la république di ko wax li nga xam ne moom moo di xalaatam wa ilaa maanaam dafa bëgg a nekk ci seen biir di leen yàqal li nga xam ne moom moo di seen liggéey bu fekkee maanaam dafa bëgg am li nga xam ne nag moom moo di ay position am di wax li nga xam ne moom moo di xalaatam ci penc mi moom Cheikh Omar Diagne dafa war a démissionner ci poste boobee nga xam ne président de la république jox na ko ci palais de la république mu génn bu ko defee mën a libre bu ko neexee sax nekk li nga xam ne moom moo di activiste di wax li nga xam ne moom moo di xalaatam mais nii bu fekkee dafa bëgg a wéy di nekk ci poste bi di waxee nii di génn di wax yenn yoo xam ne nit wala sax ñi ëpp ci Sénégal yi sëñ ñoo taxaw ci penc mi di ko wax rawatina ci koo xam ne yow nit ñi dañu laa xam di la bàyyi xel waaye itam ñenn ñi nawloo woon lool li nga xam ne nag moom moo di sa xam-xam waaye itam ba ki nga xam ne moom moo di président de la république jëlee la dugal la ci biir palais bi ñëpp dañu cee kontaan wala sax ñu ëpp doonte na sax ñenn ñi ngi doon xool naan kii li mu fu wax suñ kilifa diine yi nangam ak sàngam terewul loolee lépp jiitu réew mi sëgg def li nga xam ne nag moom la ñuy ëpp ci Sénégal yi bëggoon parce que patriotes yi ñu ci ëpp d'accordoon nañu que Cheikh Omar Diagne nekk fa nga xam ne nag moom moo di ci palais de la République ba tax ba ñu ko falee mu bég lool kon nag yow mënoo jaaraat ci ginnaaw wala sax di jaaraat ci suuf di yàqal ki nga xam ne moom moo di président de la République ci yi nga xam ne def na ko rawatina ni mu sonnee ndax yow da ngay xool président yi fi jaar yépp ci mbirum kaa bu Thiaroye néew ma doxuñu ci ay jéego pour France reconnaître erreur yi nga xam ne def nañu ko reconnaître ne ñoom ñoo def crime boobee waaye itam nekk def loo xam ne lu Sénégalais yi ñaaw la ba pare assumer ko ñu gis jéego yi nga xam ne jéego yu am solo yoo xam ne régime bi ba ñu fi nekk matugul 1 an dox nañu ko ba waa France nangu ne la xewoon massacre la waaye itam fas yéene ci am li nga xam ne nag moom moo di ay taxawaay yow nga génn di gor tànk yi ki nga xam ne nag moom moo di président de la république kon nag Cheikh Omar Diagne wax dëgg ne yàlla am ku war a defaraat li nga xam ne moom moo di sa toogaay la néewuñ la bul wax waaye yow da ngaa nekk poste boo xam ne loo wax rek maanaam da ngaa jege président dañuy jàpp ne maanaam wax ji nga wax da ngay ciy yëgu ki nga xam ne moom moo di président de la république wa ilaa ñoom ñoo lay dañuy def li ñuy def ba noppi yebal la ci ginnaaw ne la waxal nangam ak sàngam te gis nga wax dëgg na yàlla ni Sonko sonnee woon ci la nga xam ne xew na ca camp bu Thiaroye ba tax jamono yi France reconnaître li nga xam ne def nañu ko kon nag Cheikh Omar Diagne wax dëgg na yàlla ku war a defaraat li nga xam ne nag moom moo di sa toogaay gi léegi dañuy ñëw des ci Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu wax ci sunu maam yooyee nga xam ne jotoon nañu leen a jàpp ñooñee sax dañ leen a forcé woon wax dëgg na yàlla dañ leen a forcé woon yóbbu leen nekkul ne ci seen coobare bopp wax naa ko ci sama njëlbeen ci seen coobare bopp lan demee kon nag war ngaa woddaat li nga xam ne moom moo di say kàddu ak ton bi nga xam ne yow Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Omar Diagne moom ngay waxee war nga koo xoolaat bu baax a baax ay moo bëgguma leen ay traître leen sàngam ak sàngam léegi nañu dem ci Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi nga xam ne wax na ko. jël ñu xeex dana dem rek mu xool Omar Diagne na publier rek ban année la def bac 2004. taw tooñ goo xamante ne tooñ gu leer tey yahudi yi liñ def suñ maam yi moom lañ def yahudi yi mais antisémitisme tey
France boo tuddee Omar Diagne li mu wax nii ne yow bu ko waxoon France wax ko ci yow di ñu defee rek ko bu ko waxoon Allemagne ñu defee rek ko bu ko waxoon Amérique ñu defee rek ko donc loolu yahudi dañ ko xeex biñ tooñee seeni maam dañ ko jël ñu xeex ba nga xamante ne tey kenn dootul laal seen karaw bopp boo demee tey arc yooyu muy wax ak pays noir yi muy wax mais demal Algérie ba xam parce que ñi ci nekk traître Algérie yi dañuy wax ne France bindal ne pays noir yi ay traître lañ parce que ay doomu Algérie lañ yoo xam ne biñ Algérie ak France taxawee ñoom dañoo tànn Algérie ak France ñoo doon xeex Omar Diagne pour wax la xamul lu bari Algérie ak France ñoo doon xeex bi ñuy xeex am ñoo xam ne ay nationalité Algérie lañ préféré dem ànd ak France xeex ak Algérie algériens yi di wooyee ñooñu traître loolu bokkul ak France ak Sénégal bu ñu doon xeex ki tànn France mais léegi comme yow noonu la demee ku dañoo àndoon ak France di xeex rek kon donc ay traître nañ mais léegi xanaa kon am nationalité France man sax maa ngi ciy guddal vraiment tax xëy na sujet bu am solo la ndax ñëpp ñu ngi ciy wax mais tey doomu sénégalais bi nga xam ne dafa bàyyi fii dem di vivre France dem ba mu yàgg pour nekki na ma gën a ñoŋ mu jël nationalité France kooku léegi xanaa kon traître la traître du traître ah wala boog dafay bëgg a wax ne képp ku am nationalité américain te nekk ab sénégalais traître mais contexte bi la yóbbu ba nga dem ba mën a dem tukki réewu jàmbur am fay doom ñu war a jàng nga dem wut nationalité ngir sa nekkin kooku ku la ci fekkul bu la neexee bu ko neexee mu ne traître mais suñu maam yi ku leen mënta wax lu baax nga yërëm leen parce que dañ leen a not jaay leen doole ñii ay jaam lañ leen jëndoon di leen def loolu leen neex lappatoo yi ngay dégg ay xeet la woon ci biir armée France mooy ñoo xam ne dañ leen di gardeloo bagage yi ak ay réparé ay fetal yu yàqu yooyu yëpp dañ ko doon defloo suñ maam yi mais ci far force kon donc rafetul tey Omar Diagne taxaw di saaga suñuy maam laa ko mën a wooyee alors que naan ñoom ay traître lañ kooku maa ngi ñaan mu retiré ko te vraiment tamit man su ma sañoon daal vraiment président de la république mu enquêtaat ci Omar Diagne daal yàpp naa ne bu ci enquêté dina am daal beneen doxalin buñ doxalee ak moom bu dul di ko jël di ko dénk loo xamante ne penc bi ñoo ko bokk. loolu mooy réaction kii la di Cheikh Bara Ndiaye waaye itam kon Cheikh Omar Diagne dégg nga ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal yi sa wax juree ji nga xam ne wax nga ko réaction bi nga xam ne am nañu ko ci kon nag yow la nga war a def mooy génn jéggalu bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal waaye itam rawatina ñi nga xam ne ñoom nga tooñ seeni maam ñi nga xam ne seen maam demoon na ca xeex boobee nga xam ne français yi doon nañu ko amal diggéem ak allemand yi kon nag président de la république mooy jël li nga xam ne moom moo di dogalam mooy xool ba xam dafay continuer di bàyyi Cheikh Omar Diagne ci wetam wa ilaa daf koy libéré mu dem bu ko defee mu mën a libre wax li nga xam ne moom moo di xalaatam parce que lii boo ko méngaleeg waxi Moustapha Diakhaté ji mën naa ne sorewul wax ji nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na ko jamono ji donte na sax loolee lu yàgg la mais dafa nekk loo xam ne lu metti la woon ci jamono ba nga xam ne ma ngay am Sénégalais yi doon ko ñaawlu dafa mel ne saa boo ko tuddaatee rek dafay nekk loo xam ne góom booy xooli lay doon rawatina nga tudd ko traître li nga xam ne nag moom moo di ay traître loolee dafay nekk loo xam ne lu gën a lu doy waar lay doon rawatina njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi kon nag njiitu réew mi mooy jël li nga xam ne nag moom moo di dogalam léegi nañu leen indilaat kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye bu yàgg ma bi nga xam ne doxoon na ci diggeem ak ki la di Cheikh Omar Diagne seen coow la ñu fa njëkkoon a am kon nag mën nañoo jàpp ni lii nga xam ne am na tey ak coow loolee jotewuñu dara kon nag nañ leen ko tegal ngeen xam li nga xam ne nag doxoon na ca jamono ba nga xam ne Ousmane Sonko ma ngay opposé woo ak kile di ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Bara Ndiaye xam maag moom mosuñu gisante je dis ici devant tout le monde Bara Ndiaye dafay fen xamul sama benn membre famille. bu la neexee Cheikh Omar ma tàmbalee ko jox la sa date de naissance yaay muy Maïmouna Camara mi la jur mardi le 30 octobre en 1951 ci bëccëg la sa yaay jur. su ma tasee woon ak moom wallahi azim li nga waxoon yëpp doo ko wax sama kanam c'est que les micros ak les caméras dafa jox ay fit ay nit yi nga xam ne suñu société bi normaloon il devrait même pas pu avoir accès à la parole. yow kuy wax ak yow mu am xam-xam ci yow bu baax ba noppi am ak réewande tuuti nag def ko muy benn piqûre mu piqûre la ko pour nga mën a wér pour nga mën a dal. Bara arrête de mentir bàyyi fen
sama famille en tout cas baalu ñoo ko ndax j'ai eu un frère bi xam ne il a voulu te porter plainte man maa si jàpp maa ko ne jarul soo ko defee sax man ngay rus bu leen ko porter plainte bu leen wax. yéen famille Cheikh Omar bu leen yàkkamtee plainte parce que Cheikh Omar ku bokk ak moom ñaanaluma la ngay dem di plainte ci xam nga lu ma lay ñaanal nga yaatu dënn parce que dafa am nit yoo xam ne bu ñu bokkee ci sa famille loo gisagul ci gàcce xaar ko parce que Cheikh Omar fu gàcce nekk ci àdduna dina leen ko diril indil leen ko. waaw kon mbokk yi gis ngeen seen wax yi nga xam ne amoon nañu ko bu njëkk en tout cas daal lu ci mën di am mën ngeen a def li nga xam ne moom moo di seen xalaat ci commentaire yi waaye itam wax ba xam yéen d'accord ngeen ci président de la république dàq ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne ca palais ba waaye laa daf ko war a bàyyi muy wéy di continuer waaye itam di wax li nga xam ne moom moo di ay toj-toj loo xam ne koo xam ne saa bu waxee dafay tojum réew kon nag kookee war nañoo xam bu baax a baax fa ñu koy làq wa ilaa maanaam du jege ñoo xam ne Sénégalais yi dañ leen di xoolee bët bu baax ba nga xam ne lépp loo xam ne wax na ko rek du joteeg waxi ki nga xam ne nag moom moo di président wa ilaa lu mu wax kenn du xalaat ni lii daal ci président de la république la ko war a jëlee waaye itam gis nañu bu baax Sénégalais yi am nañu xel gis nañu bu baax a baax lan mooy position ki lee di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam ne amoon na ci atum 1944 ca camp bu Thiaroye gis nañu jéego yu am solo yi nga xam ne dox na ko ci waaye itam ñu ko ciy sant bu baax a baax a baax moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag jox leen dig daje ak ci yeneen yoo xam ne xewaat na ci li nga xam ne moom moo di réew mi la di réewum Sénégal di leen ñaanal jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci chaîne bi la di Buzz 221 HD jërë ngeen jëf.